ngir am bépp activité fondation ànd jëfal Serigne Saliou yomb na demal YouTube bind Fat 2S TV abonné bul fàttee bés cloche de notification bi ngir information bu ñu dugal nga mën ko am. Fat 2S TV, une chaîne culturelle et religieuse au service de Serigne Saliou Mbacké. jërëjëfati Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou jërëjëfaat Serigne Saliou. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki julliti mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziara waaye itam di leen ñaanal jàmm waaye itam di ko sàkku ci yéen di jiital ci nuyoo bi xalifatul am Serigne Mountakha Bachirou di ko ñaanal gudd fan ko ànd ko weex noonu la ñuy ñaanalee mbooleem xalifa yi ci réew mi di ñaanal suñu buntu ci Serigne Saliou muy Serigne Cheikh moom Serigne Saliou tey nag bu ngeen ñu gisaatee fii ñun waa fondation ànd jëfal ñi ngi waat biir kër Serigne Saliou ci liggéey bi nga xamante ne jox nañ ko ki nga xam ne moo di Serigne Saliou ndigal coon mu daal koy jébbalaat soppe yi tey na ñu ngi fii di fas yéene sëkk biir kër Serigne Saliou gi kon mbokk yeeg xarit yeeg am di jàmm yi rawatina soppee Serigne Saliou yëpp ñi ngi ci biir liggéey bi rawatina it daara ji nga xam ne moo di fondation ànd jëfal Serigne Saliou ñu ànd ceeg sunu jëwriñ yu baax yi ci jëfe gi ñuy jëfee si ndigal li te xam ne mooy sunu ndimbal mooy sunu tawfeex ndax Serigne bi dafa wax ne ndigal saa bu jibee dana ànd ak ndimbal ak tawfeex te Serigne Saliou Mbacké mi ñu liggéeyal nee na am tuuti tawfeex moo gën àdduna ak la ca biram loolu nag la ñuy sàkku moo tax ñu ñëw fi. waaw di santaat Serigne bi bu baax ci ndimbal li di sant suñu yaakaar yi Sëñ Béthio bu baax di sant mbokki taalibe yi fi teew di mel ne lii ndimbal la ci ñun ndax yaakaar naa sëriñ bi bu am nañu ko tàmbali waaye ñàkkul ñu ko yeggale yaakaar naa bu ci taamoo tout tànk yi bëgg nañoo dimbali kon ku gis ni mu demee nii tey nga xam ne Serigne Saliou li mu defar ci ginnaawam dafa ëpp fopp li mu defar ci kanamam kon ñu ngi santaat sëriñ bi ci ànd bi. waaw ndeysaan comme ni nga ko yëgee rek xam naa ne naaj bi yëgoo tàngaay bi. man noonu lay demee ci man ndax mbirum sëriñ bi doo ci nekk di am looy yëg lu dul mbégte tey sëriñ bi defar nañu defar goo xam ne saa suñu nekkee ci am mbiram yokkute rek la ñuy yëg saa su ne. waaw liggéey bi taw feexe na rek ndax Serigne Cheikh Ahmadou mii joxe ndigal bi dafa wax ne liggéeyal Serigne Touba du ma ci yërëm ku yàlla bind ndax pay gaa tax moo tax it lu mu yaatu yaatu ci fajar ba tey ñu ne fi te bu dee ay weer itam dañ koy ànd di fi ne li fekk jeexut du ñu dem ndax xam nañ njëriñ li moo tax. sant Serigne Saliou bu baax a baax te xam ne lii moom wax dëgg yàlla Serigne Saliou moo ñu ci boole noo ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax di ko ñaan suñu moom yokk ay leer ak xéwal taal ci barkeem lii daal yàlla na ko yàgg ànd ak Serigne Cheikh ak mboolem taalibe yi yàggal fi Cheikh Modou Mountakha may nu jàmm ak xéwal ak mucc. waaw li ma leen dénkaat mooy ñu gën a farlu ci sëriñ bi rek te xam ne ñoo bokk lu ñu bëgg ñoo bokk lu ñu wut man mi nekk ci fondation sopp Serigne Saliou yow mi nekk ci fondation ànd jëfal Serigne Saliou nañu xam ne sëriñ bi la ñuy wut te moom la ñu am ñoo bokk fu ñuy xëy ñoo bokk fu ñuy gont keroog ba ndigal li wàccee ca sensé la ma bàyyi bàcc woo ne ma maa xam nga ne ndigal li dañ ko war a àndee ma ne ko yow mi suñu jëwriñ te nga xam ne defaru tey jii yow la ñun tey bu ñu melee ni ñu mel da cee am cër moom ndax dafa def ci ñun lu bari kon mel na ne ñun ànd jëfal ak fondation sopp Serigne Saliou ñaari yëpp suñu cër la lépp benn la ci ñun waaw kon daal nañu rafetalaat xol yi te rafetalaat ànd bi te ànd doon benn. ziar fondation ànd jëfal Serigne Saliou Mbacké di rafetlu liggéey bu am solo bi nga xam ne Serigne Cheikh Mbacké moo ko woote ci kër Serigne Saliou muy sëkk mu am solo moo xam ne nii daanaka yëpp kuy dégg ndigal daanaka boo ko déggee rek xam ne ndigal jot na ñëw na te liggéey bi ku ko gis xam ne mbooloo lay laaj waaye saalixaat yeeg taalib Serigne Saliou soppeek yëpp bay ñëpp kenn desut ñëpp a ngi fi macha allah. boo nekkee ci liggéey Serigne Saliou ban yëg-yëg nga ci am. yëg-yëg bi ma ci am yëg-yëg bi maam Cheikh Rayane Fall laa ci am rek xam ne maam Cheikh moom bu ndigal borom Touba jógee sagoom du ko amati léppam nu liggéey bi jegee rek lay xool. waaw liggéey bi day di si sant bu baax sëriñ bi ndax yaakaar naa ne ndimbal rek la ndax ku sañoon ko ne bëggoon ngaa fekkee liggéeyu sëriñ Cheikh ba liggéeyal sëriñ Saliou kon bu ñu ko fekkee da ciy fas yéene dem ba jeex rek. waaw comme ni murid di yëge liggéeyam si sëriñ Touba rek moom lañ si yëg saa ñu déggee ndigalu sëriñ Cheikh ba dugg si liggéey bi yëg bi am murid di yëg si liggéeyal sëriñ Touba maam boobu lañ si yëg waaw bu ma nekkee ci liggéey bi yëg-yëg gi may am lu dul sant Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké ndax ay gone lañ lottoon lool mënoon a nekk ci ay caaxaan ak i taxawaalu waaye Serigne bi xiirtal ñu si ñu ko liggéeyal te suñu Abdoulaye daan na wax ne damaa liggéeyal Serigne Touba ba samay moroom raw ma nee na nopp du ko dégg bët du ko gis kon nag ndokk ci bi ñu nekkee ci liggéeyal Serigne Touba bi nga xam ne Serigne bi dafa wax ne ndigal ku mu tax a naaje boo jógee dabe wax ne ndigal yi kat su ma ko doon misaal nee na ñeenti tomb yi benn bi mooy ndigal yi benn bi mooy tere yi benn bi mooy li nga bëgg benn bi mooy li nga ragal ne ndigal yi boo ci nekkee doo maanaam ndigal yi boo ci nekkee loo bëgg am ko waaye tere yi itam boo ko mooyoo doo dajeeg loo ragal mukk kon fii ñu nekk li ñuy yëg mooy sécurité 100% ñi ngi ci biir sëriñ bi. waaw ndaw yi li ma leen di ñaax mooy ñu gën a góorgóorlu takkaloo ci liggéeyal Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké te xam ne xam yàlla ba ngay ndaw
lu yees la waaye ràññee sa borom jamono wareef la ñun ñëpp a war a xam suñu borom jamono te mooy jëmmi sëñ Saliou Mbacke waaye te liggéeyal ko ndax suñu Abdoulaye waxoon na yërëm ak maa yërëm mindeef bu jamononteeg sëñ Saliou ba jóge fi te liggéeyaloo ko ndokk nag ca bañ koy liggéeyal kon ay ca murit ndaw ñëpp nañ ñëw liggéeyal sëriñ bi. waaw sëñ Saliou moo ne woon jox leen ma ndaw ñi ma def ñoom la sëñ Tuubaa defoon si mag ñi moo tax ndaw ñëpp daje fi di ko delloo njukkal ndax moom daa def ñun lu bari wax dëgg yàlla bu ñuy nam nag si xasida yi ak alxuraan ci Serigne Saliou la kon na ko ñaanal yàlla yokk ay leeram tax si barkeem ñu fanu gudd ak wér-gu-yaram yàgg fi loolu tamit yàgg koo teewe di leen sant nag yéen ñi teew nii bàyyi seen ité yëpp teew ñu leen sant leen këram waaw ànd jëbal Serigne Saliou waaw yàlla na dem ba kawe ba doon ay télé yu bari si barke Maam Seera Fall sant nañ leen gërëm nañ leen jërëjëf Serigne Touba jaaraama Cheikh Ibra waaw ñun li mooy suñu waar damay li ma wax sànq rek nee naa leen dank suuf moom boo gasee suuf dugal ko ci ñibbiwut daa dëkk taalibe Serigne Saliou bu ñu ko woowee mu sëkk kër Serigne Saliou kooku bu amul mbégte rek war naa xoolaale boppam maanaam fii ñun coono sax dañu fee warut li ma wax sànq rek ku yeboon dafay faatu ñu sóolaalale mu nekk sa armeel fii ndax ñun ñëpp buñ sañoon dëkk ak Serigne Saliou waaw mbégte mi daal moom foo ko takk rek ndax lii mooy liggéey bi maanaam doo sonn da ngay bég te it xaaroo ku la fay lu dul jërëjëf waaw loolu moo fi nekk ko dundee mooy mbégte rek lañ ko dundee ndax ñun moom dañuy alali Serigne Saliou yàgg ak Serigne Saliou lool depuis bañ di ay tout tànk ba léegi daal ñi ngi ak Serigne Saliou ànd ak moom doon ay tout tànk ndaw di jógo ko daanu li ne ci man daana mën na ni gannaaw yàlla lépp daanaka moo ko def ci ñun waaw wàññi ko nag ñu di ay Baye Fall gëm Serigne Cheikh Fall Mbor te Serigne Cheikh Fall Mbor ku ne xam ne ni mu demee ak Serigne Saliou liggéeyal sëñ Touba rek kan ko jaral sëñ Touba rek la na am waaw yàlla na saa borom dolli kàttan ak wér la defal leen ko defal ko mbooleem jullit ndax yéen it ay ndaw ngeen waaye ndaw ñu baax ngeen man ngeen a ànd ak mag neeñ gone bu loxo ba setee mën naa ànd ak mag te yéen seeni loxo sell na waaw lii nuy takkaayu di ko def na ngeen dund yéen it ba di ko def barke Serigne Touba ndaw yi xanaa ñu doolee góorgóorlu rek te sax ci jaamu yàlla ak liggéeyu Serigne Touba waaw lépp lu Serigne Touba di tere ci dëkkam bi na ngeen ko moytu bu baax a baax a baax a bu leen ci kenn gis bu leen fa kenn seen waaw ñu doolee góorgóorlu rek jërë ngeen jëf. waaw sant yàlla rek amal loo xam moom sant yàlla la ndax ñi fa bëgg a bokk liggéey sëñ bi waaye yombul sëñ bi duñ sant yàlla bi sëñ bi boolee si ay ndawam ñu di ko liggéeyal si góorgóorlu bu baax daal di ñaan sëñ Saliou yàlla fi yàlla yàgg lool te wér fan a wér ay cëram. buñ tolloo fii ba mel ni sëñ Saliou rek moo tax ndax ay jamono dañoo nekkoon ci leneen comme li sëñ bi wax léegi mu ni jox leen ma ndaw ñi ma def la sëñ Tuubaa defal mag ma def ko ci ñoom ñu former ay daayira di ko fekk ci kër gi di ko jébbal ba tey ji mel niñ mel xanaa di ko ñaanal yàlla yokki leeram taas ci barkeem maanaam damay am yëg-yëg bu mel ni maam damaa ne kanam sëñ Saliou ne ndax loolu lañ xam ndax buñ daan dem xel koom ca tool yi ak di dem ay ndooka ak mbuur loolu rek la ñuy delloo di ñaan yàlla taxawaay bi yàgg ñaanal sëñ Cheikh mu yàgg fi ak sëñ Saliou ci woon ndigal yéen ñi tamit ngeen dem yokk ba yor ci ay télé yu bari ak i rajo waaw loolu daal la ñuy ñaan di sant yàlla baax jërëjëf. ngir am bépp activité fondation ànd jëfal Serigne Saliou yomb na demal YouTube bind FAT 2S TV abonné bul fàttee bës cloche de notification bi ngir information bu ñu dugal nga mën ko am FAT 2S TV une chaîne culturelle et religieuse au service de Serigne Saliou Mbacké.